الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Seydi Hassan Sall ca Soprim ci laajam bu am solo boobu mu fi yónnee aju ci julli. mu ne lan moo teqale julli gi ñuy baamu ca waxtu wa ak gi ñuy baamu ba faw. baamu ca waxtu wa ak baamu ba faw lenn lu ci nekk ci ñoom ñaar ana lan moo koy waral. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Seydi Hassan la koy waral mooy saa yoo déggee ñu digal la baamu julli te tënk ko ci waxtu xamal ne mooy baamu gañu sopp. wa kullu i'aadatin fil waqti fa hiya fadilatun. saa yuñ la ne baamul te tënkal la ko ci waxtu rek xamal ne googu baamu guñu sopp la. kon julli googu ñu lay baamuloo yàquwut waaye dañoo bëgg nga defaat ko rek mu gën a rafet. kooku mooy baamu gu ñu sopp. baamu gu war nag mooy boo xam ne kenn du ko tënk ci waxtu moom danga koy baamu ba faw. lu tax fu ñu la ko digalee rek xamal ne jëmmi julli ga moo yàqu. comme julli ga dafa yàqu nag fokk danga koy julliwaat mu door a nekk ak julli. baamu googu mooy baamu gu war. kon baamu gu ñu sopp foo ko déggee moom lañ lay tënkal ci waxtu. baamu gu war foo ko déggee mooy baamu gi nga xam ne tinki nañ ko ba nga xam ne tënkuñ ko ci waxtu képp. waxtu wa jeex ak waxtu wa ñàkk a jeex fokk nga baamu ko. ma jox la ay exemple ci ñoom. njëkkee baamu gu ñu sopp ga mooy baamu gi ñuy tënk ci waxtu. moom léeg-léeg wàccaayu julli ga waral ko. léeg-léeg julli wiin wa mooy anam ga nga jullee waral ko. wàccaayu julli ga ma jox la ci exemple. xam nga am na ko ñu digal mu tiim. ki tiim julli ba pare daldi am ndox. kooku am na anam yoo xam ne dañ koy digal mu baamuwaat julli ga. mooy kan? waa ji nga xam ne dafa nekk ci lu mel ni tukki wala lu dul tukki sax yor na ay bagaasam wóor na ko ne fële ndox am na fa mën na faa dem uti ko. julli jot na waaye dafa ragal ne bu demee uti ndox ma bagaasam yi danañ ko sàcc. ragal sàcc ga tax mu ñàkk dem uti ndox ma daal di tiim julli. waaw ba mu jullee ba pare nag xam nga julleem gi baax na. ba mu jullee ba pare nag daal di am ndox te waxtu wa jeexagut dañ naan ko jëlal ndox mi nga jàpp baamu waat julli gi nga julli woon. baamu googu tënk nañ ko ci waxtu ndax dañ koo sopp. naka noonu waa ji nga xam ne waxtu julli wi dafa jot te fekk amul ndox waaye nag yaakaar naa am ndox balaa waxtu wa jeex. kooku bëgguñ waxtu wi jot mu tiim julli dañ naan ko bàyyil ba waxtu wa nekk ca mujj ga te lañ ca jublu mooy waxtu muxtaar wa. buñ demee ba ca mujj ak muxtaar ma te ndox ma nga yaakaaroon amoo ko nga dooraay tiim julli. kookee nag bu defut loolu xanaa waxtu wa daa jot rek mu tiim julli. bu tiimee julli ba noppi am ndox dañ naan ko jàppul nga baamuwaat sa julli gi ci anam gu ñu sopp. naka noonu koo xam ne dafa lottee woon jëfandikoo ndox moom gaa ñàkkul ndox waaye daf ko lotte jëfandikoo. lu mel ni par exemple kii handicapé moo xam ki ay bëtam muuru la gisul ki silmaxa wóor na ko ne ndoxam ci kër gi waaye nag exactement fan la ndox mi tollu xamu ko te amul ku ko jottali. waxtu julli jot na mu daal di tiim julli ba noppi rek am ku ko mën a indil ndox ma kon kooku dañ naan ko jëfandikoo ndox ma te baamuwaat sa julli ga ci anam gu ñu sopp. naka noonu ki handicapé dugg na ca ki nga xam ne moom sax ay bëtam muuru ut gis na ndox ma mu nga nee mais nag lottu na ci mën a dem jël ndox ma waaye bu ndox mi ñëwee moom dina ko mën a jëfandikoo. lu mel ni ko ay tànkam bañ. lu mel ni koo xam ne tabaarakallaahu dafa nekk ci lal ak yooyu koo xam ne dafa entré la koo xam ne dafa am problème mu tànk wala yu mel noonu nga xam ne moom amul problème mu jëfandikoo ndox mi bu ndox mi ñëwoon. ndox maa nga nee nag mu ngi koy gis waaye ku ko jottali pour mu mën koo jëfandikoo moom la amut. kooku nag laa wax ne su tiimee ci moment boobu mu julli am ku ko jottali ndox ma avant waxtu wa di génn kooku dañuy daal di sopp mu baamuwaat julleem ga. ñetti ñii ma la tuddal yëpp boo xoolee ci tiim gi la. am na sax yeneen yu ca des waaye ma doyloo yii. loolu la boroom al murshidul muin di tënkal boo demee ca fa muy waxee
yay yàq njàpp mu ne naaqiduhu mislul wudui wa yazid wujudu ma in qabla in salla lam ca teg nag mooy la mottali bayit ba ak bayit ba ca topp mooy maanaa li ma wax wa in baadu yajid yuid bi waqtin in yakun ka xaaifi lissi wa raajin qaddama wa zaminin munaawilan qad adima tabarakallahu kon kooku boo ko xoolee ca wàccaayu julli ga ca la waral ñu koy baamuloo ca waxtu wa sababo boo ko seetee ñoom ñett ñëpp nag taqsir dafa am wala ñoom ñaar ñi taqsir mooy gàttañlu gu tax ñu koy baamuloo waat ci anam gu pourtant permettre woon nañ ko mu tiim julli mais nag lu tax mu tiim julli ba pare ñu naan ko sopp nañ nga baamuwaat dafa am taqsir bu ci am mooy gàttañlu bu ñu seetee ki ñàkk ku ko jottali ndox kooku sharia da koy digal ni tout le temps nay fàggu ndox mu di ko jege ndax wóorul ka koy jottali dem génn mu war a jëfandikoo ndox ma du am ku ko jottali ñàkk fàggu googu mu ko ñàkk woon a fàggu ndox ma jege ko mooy gàttañlu ga tax ñu koy sopp mu baamuwaat kenn kaa ngóob boo ko seetee ba tey it ki nga xam ne dafa yaakaaroon ndox maanaam dafa ñàkk ndox ci njëlbéenal waxtu wa ñu ne ko kam yaakaar nga ne da nga am bàyyil bu mujj ak waxtu wa waaw moom nag mu daal di tiim ci njëlbéenal waxtu wa daal di julli kooku dafa wuuteeg lañ ko digaloon mënoon naa xaar ba ca mujj ak waxtu wa bu amul ndox mu doog a tiim kon gis nga taqsir googee tax ak wuuteeg ndigal googu moo tax ñu di ko baamuloowaat ca biir waxtu wa naka noonu ki ragal sàcc boo ko seetee moom it taqsir am na ca ndax ragal na ne ndox maa nga fee xam na ne ndox maa nga fa waaye ragal na ne bu demee jëfandikoo ko mën nañoo sàcc ay bagaasam mën naa am it bu demoon duñ ko sàcc mu ñàkk a dem ndax ragal sàcc ga rek tax ñu ne ko waaw kon mën ngaa tiim taqsir googee moom it tax na bu amee ndox ñu digal ko mu baamuwaat julli ga ca waxtoom boo ko toppee ba tey dana bokk ca yay waral nga baamu te baamu nga nekk luñ sopp ndax dañ koy tënk ca waxtu lenn ci chartaay julli gi ñàkk am julli dafa am ñeenti charte am na ci lool nag bu ñàkkee am ndax da nga koo fàtte wala ndax da nga koo tële saa yoo ko manee te fekk waxtu wa jeexagut wala saa yoo ko fàttalikoo te fekk waxtu wa jeexagut dañ lay digal nga baamuwaat julli gi yooyu ñooy yan ñeenti charte la julli am ba ci njëkk jublu xibla mooy ñun li ñuy wax jublu penku charte la ci kuy julli fam déparé ba fa muy pare ba ci bu ko ñaareel suturaal sa awra lay awra ci góor ak lay awra ci jigéen xam nañ ko nga suturaal ko ba ngay julli bu ca dara feeñ loolu charte la fa nga déparé ba fa julli ga di jeexee ba ca topp mooy lan laab ci xabas buñ na laab ci xabas mooy laab ci sobe maanaam yére bi nga sol di ko jullee barab bi nga jullee mooy fi say cër di jonjoo bi ngay julli barab boobu ak sa jëmmi yaram wi bu dee neen sobe am na ci nga laabal ko loolu mooy laab ci xabas mooy laab ci sobe ñetti chartaagum mu des bu mujj bi téyel ma ñett yi ba pare ñett yii nag bépp boo ci fàtte laa wax fàttee jublu penku wala fàttee laab ci xabas mooy sa yére taxoon na sobe xam nga ne taxoon na sobe nga fàtte ko raxas ba julli ba pare fàttee laab ci xabasu ngoog exemple ba wala nga fàttee suturaal sa awra maanaam kii julli na fekk na am na fu xotteeku ci tubayam ba awraam feeñ waaye nag yëgu ko wala xamoon na ne foofu xotteeku na mu julli waalee noonu fàtte ko ba julli ba pare xelam door ko daj kon daal jublu xibla laab ci xabas mooy laab ci sobe ak sutura sa awra ñett yi boo ci fàtte ba julli ba pare sa xel door koo daj julli ga dañoo sopp nga baamu ko waaye baamu ko di war moo tax sopp giñ sopp nga baamu ko moo tax baamu ko ñu la koy tënkal ca waxtu wa ñett yi boo ci fàtte laa wax niki noonu boo leen lottee benn bi lañ lay baamuloo boo leen lottee benn biñ lay baamuloo boo ko lottee mooy ban laab ci xabas mooy laab ci sobe tey waa ji kat yéreem bi dafa takk sobe moom wóor na ko ni yéreem bi dafa takk sobe fàtte u ko de mais amul ndox mu mën a raxasee yére bi pour julli ñu ne ko jullil noonu balaa waxtu boo ragalee waxtu wi jeex mu julli noonu ba pare am ndox mum ko raxasee xam nga kon da koo lottee woon dañ naan ko raxasal yére bi waaye sopp na nit nga julliwaat sa julli gi ndax mu gën a rafet comme ni mu la ko waxee woon kon gis nga exemple baa ngoo xabas rek ci biir ñett yi mooy ci bi nga xam ne soo ko lottee mooy soo ko tëlee man ko balaa waxtu wa jeex dañ lay digal nga baamuwaat julli ga ci anam guñu sopp bu dee ñaar yee ca des nag moom boo leen lottee kenn du la baamuloo soppuñ sax ngay baamu ñaar yee ca des mooy barang ban jublu xibla ak suturaal sa awra par exemple waa ji nga xam ne wóor na ko ne penku bi fii la xam na ko moom fàtte u ko de géla mudde mais problème bi mooy mënu faa jublu xëy na dañ koo takk
wala xëy na dafa hospitalisé wala yu nu mel wóor na ko ne penku baa nga fa daal waaye lottu naa jublu fii penku mu jullee nam manee fa mën a jublu waaw julli ba pare nag lam lottee woon mu man ko te waxtu wa jeexagut kenn du ko baamuloo kooku soppuñ sax muy baamu naka noonu ki lottee woon suturaal awraam waa ji wóor na ko ne moom solut yére julli dafa jot amul dara lu mu sol pour julli wala am na fuqateeku ci yéreem ba lay awraam mu ngay feeñ mais amul ci pexe amul beneen yére bu mu sol wala amul lu mu sol kon dafa lottee suturaal awraam mu julli ndax noonu la ko lislaam digal doo fa nekk naan awma lu ma sol rek kon du ma julli da ngay julli noonu même booy julli yaramu neen kooku nag bu jullee ba pare avant waxtu wa jeex mu am lu mu sol du tax ñu ne ko da ngay baamuwaat julli gi soppuñ sax mu di ko baamuwaat tabarakallahu kon ñett yii nga xam ne ñooy ñett yi njëkk ci chartaay julli da ngay gis ne boo leen fàttee tabarakallahu ba julli ba pare sa xel door leen a daj baamuloo waat nañ la julli gi ci anam guñ sopp soo leen lottee ñaar ya muy suturaal awra ak jublu xibla boo leen lottee kenn baamuloo wut la waaye laab ci xabas nag mooy laab ci sobe soo ko lottee ba julli ba pare man ko sopp nañ nga baamuwaat julli gi yii ñooy julli yi nga xam ne digal nañ la nga baamu ko ci anam goo xam ne anam guñ sopp la du yii rek waaye dama laa tënkal bii ci biir chartaay julli mu des benn charte ci chartaay julli mooy lan laab ci xadas mooy lan ki war a mooy laab ci toj ki war a sangu set ki war a jàpp ji ñoom ñaar ñooñu ku ca amul ndox moo ko defee nga tiim loolu mooy laab ci xadas boobu moom amul fàtte amul lot soo ko fàttee ba julli ba pare day mel ni julli woo kon googu baamu ga abadan lay doon parce que julli gaa baaxul moo tax ñu la koy baamuloo ci lu war waxtu wa jeex naag waxtu wa jeexul moo ca am kon moom bu mujj bi mooy laab ci xadas te mooy jàpp ca ka war a jàpp wala sangu ca ka war a sangu boo amul ndox moo ko defee nga tiim kooku amul fàtte amul lot boo ko lottee doo julli mënoo julli te boo ko fàttee julli day mel ni julli woo moo tax fokk ñu lay baamuloo waat julli ga tabarakallahu ba faw boo delloo ba tey ci al murshidul muhin ba muy tënk chartaay julli ya tënk na fa lii donte ci wéy la nag mu tënk ko waaye ñun tinki nañ ko ci tontu bi mu ne chartuha al istiqbaalu tuhrul xabathi wa satru awratin wa tuhrul xadathi bi dikri wal qudrati fi gayri al axir tafriixu naasiyaha wa aajidun kasir naasiyaha damir boobu mu ngi dellu ci ñetti charte yooyu ñu njëkk a tudd waaw fi gayril axir mu ngi dellu ci bi ñu mujj tudd mooy laab ci xabas bi moo tax moom ma génnee ko ci groupe bi mu ne nag nadban yuidaani bi waqtin kal xata fi qiblatin laa ajdiha awil gita tabarakallahu soo ko toppee ba tey ci njàngaleem madhab bi am na feneen fu ñu lay digalee nga baamu sa julli gi ci anam gu ñu sopp anam gu ñu war gi moom pare naa ci julli goo xam ne da nga koo julli te fekk laaboo ci xadas yaa ko fàtte wala yaa ko tey wala da nga koy tëlee ci yam julli ga baaxul da nga koy julliwaat far force ak it julli goo xam ne da nga koy julli bàyyi lenn ci ay ponkam kii julli na waaye yéene ut kon fokk daa fàtte yéene wala moo ko tey yéene ut fokk mu julliwaat kii julli na fàtte fatiha wala fàtte rukon wala fàtte sujud réparé ut ko ba julli gi jeex ba sëlmat ba julli gi jeex kooku fokk day julliwaat mooy julli goo xam ne da nga caa bàyyi benn ponk dem ba julli ga jeex kon day mel ni julli googu yàqu na moo tax fokk da nga koy julliwaat tabarakallahu ma dem tuuti ci masala yi nga xam ne it dañ lay baamuloo julli waaye ci anam gu ñu sopp lay doon bokk na ca tey waa ji julli woon ba jàpp woon ba muy jàpp limaloon nañ ko ay mbir yoo xam ne sunna la lu mel ni galax ndiko ak surax ndiko gi nu mel waaw yooyu bu leen bàyyi woon ci tayeef ba julli ba pare dañ koy digal mu dem def leen te bu leen defee ba noppi sopp nañ mu baamuwaat julleem nga ci biir waxtu woon ni ko mawaahibul jalil waxee waxuma bu leen fàtte woon de boo fàtte woon galax ndiko surax ndiko dem julli ba pare sa julli gi moom baax na la ko boroom al akhdari jàngale dañ laan la demal nga def ko pour lan beneen julli bu jotee nga mën koo julli ci mat waaye julli gi moom kenn du la ko baamuloo amma boo tayoon bàyyi leen nag julli ga baax na yàqu ut waaye nag digal nañ la ne la demal nga defiloo ndax yaa ngi sàggane sunna bi yonent bi soo ko defee ba noppi ñu ne la sopp nañ nga baamuwaat julli gi nga julli boo delloo ca mawaahibul jalil tabarakallahu bokk na ca masala yam dugal ca
groupe boobu. bokk na ca lu mel ni tey góor gu julli woon fekk boobu mu ngi sol or mu ngi takk or moo xam jaaru la ko def moo xam lam la ko def moo xam nga góor moom lépp luy or rek xaraam na ci moom mu di ko takk. Imaam Malik nee na ki julli waale woon te fekk boobu mu ngi takk or ak yu nu mel kooku dañuy sopp mu baamuwaat julleem ga donte julli ga baaxoon na mooy na yàlla rek waaye julleem ga baaxoon na waaye dañuy sopp mu baamuwaat ko ndax anam gi mu jullee moo tax. waaw naka noonu koo xam ne dafa julli woon ci der boo xam ne deru médd la donte dañ ko sibijee waaw deru médd boo xam ne dañ ko wulli ba mu mel noonu dindi la cay taq-taq ba mu nooy noonu bu julli waaleeg moom kooku it bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen di digal ñu baamu seen julli ga fee waxtu woo mu ngi fa. naka noonu it ci mazhabu Maalik ku julli woon ci biir Kaaba gi ku demoon ba ci biir Kaaba ga kaw Kaaba ga moom ku fa julli amoo julli waaye biir Kaaba ga ku fa julli woon waxtu woo xam ne julli farata la kooku it ba tey dañ naan sopp nañ mu baamuwaat julleem ga ci biir waxtu wa soo ko toppee masala ya bari na waaye ma tënk ci ala sabilil misaal la ala sabilil xasr kon daal sa di xasan foo déggee ñu lay baamuloo julli di ko tënk ca waxtu xamal ne dañ koo sopp julli ga baaxoon na waaye ñu bëgg rek mu gën a rafet foo déggee ñu lay baamuloo julli ba faw nag xamal ne julli ga moo yàqu yéen la waxoon ne day yàqu julli lu ca xew julli googu da nga koy baamu ba faw la doon ponk julli loo ca bàyyi yaa ko fàtte wala yaa tey bàyyi ko julli ga da nga koy baamu ba faw naka noonu it bu dee benn la ca chartaay julli mooy laab ci toj mooy war a jàpp ji jàpp joo wala war a sangu ji sangu joo wala war a tiimoo julli noonu boobu julli day mel ni julli woo fokk da nga koy baamuwaat même bu dee da nga koo fàtteeg da nga koo lottee moo ca yem wa shukran